Voilà, jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaan ngeen dal jàmm ci seen site bi nga xamee ni mu ngi koy seetaan ci àdduna bi yëpp, ci diaspora bi, si réew yi nekk ci Afrique ak maanaam rek dëkk yi nekk si réewum Sénégal, muy seen comme média ci émission bi nga xam ne moo di émission soo ayee di émission politique bi nga xam ni moom la ñu amal si élection yi nga xam ne daal moom la ñu dëgmal si élection 29 juin 2014. Nañ koy faal di def rek nañ seeti ñi nga xam ni borom yi ndemb ndomb tànk ñi di yëngatu ci wàllu langue politique bi nekk ci ñu ràññee leen bu baax a baax. Tey ji nag ñu ngi ci kër koo xam ne kii dootuñu ko présenté àddina bi, rawatina waa Thiès muy Momadou Dieng. Momadou Dieng nekk na doomu Thiès bu ñu xàmmee si taxawaayam, nekk dèjà rek adjoint au maire ci élection yi nga xam ne moom la ñu passé ci élection 2009 yi, waaye am kuréel goo xam ni moom mouvement en tant que citoyenne dëkk bi, nekk ki nga xam ne itam taxaw na tembe ngir wuy di jëriñ askanam ci lenge yi nga xam ni moom lañu jàpp ni dañu koy jongante ci gox-goxaat yi nga xam ni daal jot na daal ñoom ñooñu la itam ñu wax fi nga xam ni fa la ñu bëgg a jëm, fi nga xam ni suñu leen joxee lenge yi fa la ñu bëgg a yóbbu askan wi ci seen jafe-jafe. Parce que ku ni maire yi wax maanaam rek lii di gestion de proximité. Gestion de proximité lan la? Wàllu santé, wàllu éducation, wàllu infrastructure, wàllu kom ci jigéen ñi ak lépp loo xam ne li itteel na askan wi ñu koy faral di waxee. Ñuy maanaam ñuy bu baax a baax suñu réalisateur Aziz Wan bi nga xam ne moom moo nekk ci wàllum lii ñuy wax xarale bi. Kon nag wolof Ndiaye nee na tungu ne du teew ñuy nataal. Ki nga xam ne moom lañu seet si tey mooy Momadou Dieng, nekk président mouvement citoyen en tant que citoyenne dëkk bi. Ñu ngi ni këram salaamaaleykum monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Waaleykum salaam Serigne Babacar. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci dal bi nga xam ni dalal nga ñu ko fii sa kër ci nekk ci Medina Fall. Jërëjëf, fii Serigne Kër, fii kër Fall bi toujours rek ci la bokk. Waaw, laaj bu njëkk bi may laajte rek, lu tax en tant que citoyen dëkk bi tur boobu nga taamu ko tuddee ko sa mouvement bi? Jërëjëf Babacar, tur bi dafa am solo ci ñun ndaxte bu ñuy wax municipalité moo xam ne déjà mouvement bi municipalité moo ko tax a jóg fi ñu toll tembe xalaatagul ay député ba baax président de la République. Te ba wax municipalité mooy la citoyenneté. Municipalité dafa lëkkaloo ak citoyenneté. Même boo jëlee dictionnaire boo xoolee baatu si citoyenneté da lay renvoyé ci municipalité. Bu lay wax muy une entente citoyenne déggoo ñu ñuy bëggee suñu gox. Su tey muy nekk mu am sonsoma. Bu nee citoyenneté respect de dañu respecter institution bi nekk mairie. Le respect institution rek ci forme yëpp boo yàq alal bu doo salteel alal buur doo soxla alal buur te di nga sàmm alal buur sa diggante ak buur loo ca war a def nga def ko doo sax soxlaal buur dara yow dafa naa rek man maa amee buur wante buur amee noonu loolu nag lan koy lan duppee en tant que citoyen. Ba pare nga toftal ci dëkk bi. Waaw dëkk bi rek. Dëkk bi tax a jóg askan wi bi leen tax a jóg jamono ji. Waaw dëkk bi réew Thiès rek moo tax ñu moo war ñu jëmale ko ci dëkk bi. Sama xeet Idriss Seck dina moom réew mi man dëkk bi laa wax. Moom moo ma tax a jóg sama mouvement bi fi laa ko jëmale. Sama xaar Idriss Thiès. Monsieur le maire Momadou Dieng, kañ nga sos kuréel gi? Kuréel gi nekk Babacar maa ngi ko sos 2009. 2009 laa sos kuréel gi war loolu la dem élection locale ba 2009. 2009 sama xel édition bi ñu par ñun dama ànd ak moom ci tur ànd liggéey Sénégal. Donc 2009 la kuréel gi def. Donc Idrissa Seck dalal bi mu la dalaloon
ci kurel gogu motax demone waye ci digënté bi dé parce que 2009 ba 2014 sumu djumul ci ay xéma def na djuroom yaa est ce que mën nga ma évaluer touti ci digënté bi lan ak lan yane jalon nga jotta tek ci entente citoyenne dëkk bi monsieur le maire no wor djëm lima ci tek baangi maangi avancé musul tok depuis 2009 maangi connait bi wër na ciess ko ko bu nek ciess dem na fa ben yoon ñaar yoon ñett yoon ñeent yoon kurel gu am solo ciess dem na sét képp ku fi kilifa diine ba kilifa ala dem na sét lu du ben yoon bu ñaar yoon bu ñett yoon bu ñeent yoon acte majeur yi ma posé mooy lool ma wote réseau was képp ciess wa yëpp woo ñëpp 2000 nit teew na il a jamon képp nag 2000 doon bisu dimanche teewe nit dong nga ñoom ma gaaral leen gis-gisu sama kuréel yi ci wàllu maire yi ma doon xutba bu yàggoon ndax ma fa na ñaari wax xutba ci ñett wax muy xutba bu rëy ci ni ma gis a maire yi bi xutba pare ay laaj yu ndaw ñu jàpp nañu dafa leer ba àgge ci woon laaj loolu ma doon beneen acte bu am solo ñoo teg ñetteel acte yi mooy ma tëral ay cellule wër cees yëpp di samp ay cellule ba téeméer ak juróom-ñett ak juróom-ñaar yoo xam ne samp nañ leen am na bi cees ak nag c'est ñu bëgg kuréel tampal loolu moom téeméer ak juróom-ñett ak juróom-ñaari kuréel xam nga naa ko ci biir rëdd di cees waaye yenn saa yi dangay gis ñoo xam ni cellule yoo xam ne dañuy séenante waaye boo leen defal ko benn ñu leen jëlee képp da nga tiisiif am ñoo xam ne dañuy naxante ñoom ndeki cellule neen na Diop ku dëkk Kawsara ànd ko ak Numbe Wadd ak Momam Diarra ñoom dañoo d' accord lëkkale ko def ko benn ba doon cellule bu rëy boo xam ne am masoon nañ ñaar ñaar téeméer nit wante ci politique duñu forcé kenn am na cellule yoo xam ni benn mur dox seen diggante loo yéen xarit loo ak kër gi taxawal am mur dox seen diggante ñu sampandoo leen ci même jour ci même heure ndax boobu bëgg ji jàmm loolu de ñu defal nañ ko voilà jàpp ni boobu moom mooy acte bi ci topp beneen acte bi mooy may wuti ay alliés dem naa seet yi soxla xarit la mag Souley Bane Diaye Bray moom dafa yor parti politique ñu waxtaane moom yàlla def ñu jugoo jar raison bu la tàmbale woon mu fekk si ñu ànd ak ñun di liggéey moom dafa jël parti boo ko ci biir mu ñëw moom am nag ñoo xam ni dafa leen seeti comme waa AFP yi ñu ci bari ñu ci waa AFP yi nekk Thiès la ci ëpp dugg nañ ci numéro moom ayul nga nekk ci parti dem naa waxtaane ak sama mbokki LD yi LD ci foofu ñëwul wax nag ay nit ci LD dugg nañ ci waa PS ñoom ñoo ñëw seet si ma et lii moom dama ko sosandoo ak waa PS yi di Pape Alioune Sall Armand ak ci dem dugg loolu man dama ko sosandoo ak ñoom ñoom ay membres fondateur lañu ci biir bi parti ma tabar Diop ci ko yor moom dinañ naa ana moom ba ci ma tabar bala moo dugg ci mbir ma taal sama woto ñu dem ba Dakar toog ak man moo tabara yàlla def ma tabara jox ko mbir moom mu dugg Omar Khassimou Dia aussi dafa ki ko fi nekkal grand standing demal nañ ànd ci Omar ñu dem ba ca Omar Khassimou Dia yàlla def Omar Khassimou Dia d' accord Sedj sama sœur madame la ministre Aminta Ndo Dieng waaw dañoo waxtaan nañu ba ñu am mbind fal ñu am Thiès dugal na ko ci ñun Barki Démb suñu jigéen Marie Thérèse Diédiou ñëw na dugg ci jàpp ñu ngi ci parti moom rel bu Ibrahima Sall waxtaan ak Ibrahima Sall am na ci ndigal moom dugg na
donc bayna dal ak amna yeen parti yo xamni ñu fi ci dëkk bi ñu ñu sax xaw yéne min bok dem ci bir monsieur le maire Mamoudou Dieng ñu ngi lay gëreum bu baax mbokk internet yi nga xamni yeen yi sétane ci aduna wërngël kepp ci réew afrique yek diwan yi nek ci réewum sénégal ñu ngi leen di gëreum ci tambu ngeen tamu seen comme média seen émission so ayé l'émission politique ci télévision dans le web Mamoudou Dieng monsieur le maire wax nga ni liñu japp bu toll ci témer ak juroom ñet fukk ak juroom ñaar manam 187 ay kurel daldi nga koy taxawal melni ni kon yaangi liggéey way nak ci sa tontu da nga am lo xamni li dang ko wax muy ab gis gis bo am ci maire ban gis gis nga am ci maire suñu némé ko ni ñi nga xamni mom lañu gis ni nit ñi diko doxale dañ ci dafa melni askan yi nga xamni ñoo denk buñ ci gis sen bok ak jëri jëri baba ka ñu ñaan ma jëkkal wax ni la sa tout émission sa dafa neex so ayé da ko wax jaay ne nak ko ay wal sa mom té suma ayé su gay jëri rek suma ayé su gay rek ay dina bay réel bay mbékk bay sama gis gisu mairie mairie doxul fajj soxlay askan bi ci walu ñi jang mi ci walu lampi ci walu mbalit mi ci walu tiada muy culture walu tagal yaram extra extra top diko les compétences transférées moy mu mané fu sañ gouvernement mu jël joxom ni né légi nak ta que mairie amul impact ci nit ñi bi ci kissal d'abord fiñu va wara fexé até ba lampe yi doy ñu am sécurité premier élément sécurité du police du gendarmerie lampe yi la ñu may leer ñu bu yaram premier élément bi moy nga tok ni malade mi wala sa du ci taxol fiñ koy tour fagna ñang mi mais daf ci war duggal loxo ñu bu ndiké fonal du dotation ak budget maire mi lañ maire bi dajal ci xalsu bu xam bolé ko ak fonal dotation def ko ci ñang mi mais du fond perdu fenn ko do dalé comme top de sira suma ayé ma xey fu tel damay dem ci dagal kat yi lañ leen seen soxla wax ko mo xey man li won yo bëgg ci sama xalé dëkk masalan bu ñu né ñi admi certificat légui séfa lañ wax mais dañ wax certificat tax ñu dégg ko xam ñi admi certificat ci masalan nek lañu juroom bëmbé fuk ma leen lool dafa tuti man maire wa bu sama doom ñi li fi admi certificat mat juroom ñet fuk dëg nak ci téwër bu def extra rek na jël ñett ko ñu mo gën té bu def jël fu ko ba jël ba jël ba dama koy yok li nga relevé la bar ñoom dal ka ni ñoo am bobu xari no leen loolu ma leen di jappalé pour ngeen mëna yëkë ci bar bi luñ ma wax bu ba ci mat na ko def la nga ci ci pa dog ma lañ jël statistique je agul ñu waxal lan motax agul fofu mu jëm ko di bëtt la bakkar mayam leen leen ma sax docteur yi ka sa li ka tek non lañ leen di jox dañ leen di defal contrat de performance naam dañ ci digé dina leen jox dé ngeen dënd ay garab na jël ay auto jox leen na leen jox essence na leen réparer seen auto pour ay fourniture de bureau wane siburu na fi yëm masala bo démé ba mois de septembre ëpp ci ni def ci keur do docteur siburu li leen fay ndax def siburu bi on ko gëttu ba siburu sama dëkk lan la ma def pour siburu delu ginaaw sama dëkk tay ñoy fi tay da bu bu déwé né téwé bu rek hôpital siburu du ci mat ñoom bu xam ma ngi doxtat ma wuti ci sama xaalis ci xaalisu gouvernement ci xaalisu coopérative
décentralisé di jox ni da nga ci ci par law jëm malé fu ngeen tollu buñ ko défé afa mur la buñ ko deful malé lamba tax defé ngo ñu xol ko épi jibu xol ñu ko mal jubanté ba bañu am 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 son sol ba ci ñi football wéy dalay da nga ma tax subvention da nga yékk ko ci premier division mais yaay premier division da nga jël championnat lu wax yow pour jël championnat da da manki am défenseur so sama da ba da solo entraîneur amul moko fay ma da la ci japp pour lool mais di nga yékk premier division da bo fa yéwul dig ma lay ci bir pen loxti ma tay jël xass tok rek dem tetep nelo non xass ci c'est les fonds publics fu mu dem rek war na am duma jur loloy impact mairie ci population donc sama ayé ko wad wad ki dañ xam ni sama tay ni neex na ba monsieur le maire momu du jeng président en tant que citoyen dekk bi waxangu lu am solo waye nak bëgg na ci dégg tam ñaari patch yu am solo yo xamni d'habitude buñu né maire rek xel yi dañ ci dem borom musor yi jigen yi nga xamni ñoy nekk ci naaj bi di dem ak dik liñu gis ni d'habitude fo leen yëngato ñoo cey jitu wa ñoy nekk ci kanam ñoy nekk ci gannaaw jour vote bi ñoom dañuy yëndu ci centre de vote yi voté mais duñu ñibi fa liñu nekk di topoto askan nga xam dañuy voté ñoo ñu bëgg na nga xam lan moy sa taxaway so ayé ensuite walu soufsi soufsi le foncier parce que ko wax maire yi di nga wax walu souf walu foncier ciow limu jur fi ci doamu ties djegina dayo rawati na ci yenen dekk yi sey mebet ci ñaari fami way so ayé monsieur le maire momul djeng jeuf li nga wax non la voté bi ciow li mëna bay yépp mais jigen ñu ko wax té bo xolé sou sou jigen ñepp la jigu dañuy gor gor jaay li wëbëti diko dimbalé seen borom kër seen kër ko ci lebal xaliss mu dem bank lebi ko ci lebal dene bank lebi xaliss ñu teulul ay intérêt yu mucc ay man dama théoriser liñ wax li ko tuddé la banque municipale de dene am banque populaire sans intérêt maire bi budget maire bi moy alimenter banque bo ma def appel à candidature ci établissement financier yi ne ci dëkk bi crédit mutuel public classe extra etc dafa sama critère lépp lépp ay transparent ku ko ci gagné man loger foin ci yow comité mais la comité de prêt yi ak comité de recouvrement bi jigéen ñi les bénéficiaires lay do bo lewé 500 000 ngay fay amul dara luñ ci té amul intérêt attention xalis nak ko koy doxlanté day am li wax le service financier lañu xam nga ci ay agent yoy yi da fay am mais établissement financier bi gère affaire bi wérdé da fay défar ben facture adresse ko mairie mairie bi fay service financier pour protéger ko la cliente bi ñu lepsi xamne bo lewé 500 000 do fay intérêt do fay dara 500 000 ngay fay service financier ba ca tégu facture la bu maire bi di fay li nak yo yob na ko BSDA protection ah parce que lolu la bëgg wax lé parce que ay lay dem ñu wax xamna ni ku ko jël nga dal ci kaw waaw mako mom protection la ko BSDA mom pour production candidat mom di jël lolu leer ci mbir soucé ni defé lotissement pour nous al biep dag dag nañ ko ay jumi parcel te lotissement maire bi da ci am pour ci sentu su maire bi lutsé da fay fay service yi lutsé bu lay dañu jël un privé lutsé dañ koy fay fuñ ka liko dal amortir coût bi moy les frais de portage légui liñ fi lutsé sét liko quel fait ce frais de portage am yo xamni nenañu dañ ko double ba ciowli bari na ba dem na tribunal alhamdulillah ken musuma may souf
zak ba law fa am lolu ma état la dama ko jënd ministère de l'urbanisme may ñoko ben terrain dama ko keur sun c'est mais yes nak ay lir may ñu fa sen ciow yi ngi deg do ci deg sama musu ci ma may musu may la ñaan sama sambri yu ma la wax ko mandu na ci wante man suma ci suma ñëwé dama def un fichier bo xamni population bi soxla keur lay do ndax te keur gu mak go gu daw go gis ñu ñu joggé ci keur gu mak sama keur gi bu sama doom yi amna ñet doom yi goor ñi ngi mag ñu ñu wara di ci fichier bi suma dossier ñoo la ko ñox ta ja kenn ka di dam bu deewele suma lu soté ba jox ñi ñu ñëw top lotissement c'est pour décor voilà déconstruire les grandes maisons lolu moy illaw lotissement que yu moy ñu bokk mu nek ba tataayu keur yi la promiscuité wañu ko ci keur mais lotissement pour glisser bu ko defé rek dugal du bu ci agé nak lolu lañ ko def ci luñ ñu lotissé da fay transparent amna ñu ko wara gérer amna ab comité ni la tuddi xamess na ko dañ ko yaatal ba population bi jëc parce que ñun li ñu wax gestion participative bo lu bëgg def population bi dañuy bokk ci gestion mairie bi voilà voilà so ay say mi ci walu askan yi ben ponk mo ñu déssé modi mbënd bi wala waami ji moy li nga xamni mo lañu wax inondation nek na li nga xamni donte sax ñi ñi denk lengay ci diwan bi bu yef yi jégué dayo dañ nan nguur gi nguur gi awa amna mu mo appuyer li nga xamni tam mom modi dox go xani nga xamni modi maire yi waye tam yeen war ngeen ci am pexé yeen yi laaj suñu len joxé so ay waami bi wala mbëndi bi rawati na medina fall yi nga xamni sa keur yi fi ñu nek ci sa ñi ci bëré dañuy am ay lorange yo xamni waami gi dina ko andi ban nga sis nga ci am monsieur le maire jeuf Babacar xalaat na ci def tax ci sama keuy fi gestion municipale ñu ñu yaakaar def sa bu dukk ni day tax ñu ki sama yobu dal di jëtte ndax bo defé ben canal rek mu dem ci japp ci wo bi ñëpp kërsé loolu loolu fété bo mais terrain bay mass fi ci ginaaw dafa am ben bafo bafo bi day fess tel bu buy dugg ci neeg lotissement a astaghfirullah inondation ëpp na doole mairie wat nag mairie wuru sa tam lay xew ngent ay ay nit gedd siri kër nangi faw mère bi di ko sikatam di li jëkk def liw rivière bi aw biir ngeen tem ku fa dëkk nañu ay pexe pour nga wàcc li bi même buñ lay dédommagé te dommage la nga tawax sa kër te nga wàcc li bi pour ndox muy daw dem pas que ndox mi dawul technicien yi dem ñu foofu dina am information dañu dëkk ci biir bi ñu out ay expert yu xarañ fi ci dëkk bi waxtaan naa ci ak ñoom ay ingénieur polytechnicien ñu ne mën nañu def étude bi bu ñu ci àggee bu jël étude bi soumettre ko gouvernement bi ak la coopération décentralisée ñu xool bu ñu réglé bënn bi bon bu ñu àgg plan di jëñ joxaay il suffit que ñu libéré liw rivière bi rek ndox bi dem ci les bas-fonds de sey fofu jeex lool nak pour politiciens yi ba dayal day laaj ak groupe de 5 ay étudiants ñu mën nañ ko ma day jo xamni genn nañ ba bat ter ay fukkat ba di liggéey ñu mom mën nañ ko ci coup yomb kon nak yaakaar amna dinañu defal projet bi waxtaan ci ak gouvernement bi ñu ngi def suñu loxo gouvernement bi def suñu loxo ak la coopération décentralisée ñu réglé mbënd mi fii ci monsieur le maire Momadou Dieng en tant que citoyen dëkk bi élection yi li ci dess bareetul japp fukki fan ak juróom ñent ci région Thiatum 2014 bi lañ ko japp légui rek ci laaju Njël Ben am na la doon wax naan sétina diw diw neena ma waaye nag li jot na ginnaaw dee maanaam taxaw ngeen tembe ngir dem laaj lengey
nak ngeen ci fasiyene demé ci ay yeen coalition ngeen andal ndax té ciow li bari na monsieur le maire jëli baaw kat yalla xam na ni fi ñu tol témi ci liggéey bi mo na ma dem di demal sant té yalla xam na ni wul na sant quand elle langonda bu langi di andé sel ak kenn ku nek nawlo sa morom lengo tem ci wota bi motax dama xolé kurel yi taxaw sama yakar ni gëna fess ci benno bok yakar té limu waxataade gudd ak ñoom japp nañ ni dañu fekk ci ci sa bëgg bëgg moy ma nek mère lolu ba tax may daw 2010 ba légui liñ wax ñom seen bëgg bëgg kenn du ko wërënt wax nañ ko wër wax rek ko ci mbolo da nga ñu conférence des leaders wax ko fa le zone mom bay rek ñu wol ci nak inshallah mu ko dara tepul fi ak le 29 benno bokk yakkar lay wa fofu ñu taxaw fa tuti observateur yi rawatina mbokk taskati xibaar yi ñu ci bari ba ñu déggé ñu ni dem nga benno bokk yakkar dañu wal momu jëg ñu def ni ñi mo leen ko mboro mo leen gëna téla ju bamu commencé dox ci asinu bobu ak légui yeen condition kon lolu leer na waye nak ba légui day benno bokk yakkar defena ni ciow li bari na ci tay rek mo ci mujj ci commune S gis nga lan ngeen xalaat ni di ngeen di def ba unité amaat ci biir bala ñi dem ci élection yi wax nga dëgg mbir mi doyo na war bima bi ñëwé zone nord ñun metti won na bay nak sama lacc ci lu ñu xam ak lu ñu xam dox da ci ba ay kilifa jubul na zone nord be japp lu ñu comité électoral ko ñu fop mëna ñu mëna ñu jëg ci tank mu dess nak investiture investiture mu faaw di am ñu day su ba pare ak yeen ma ngi dem pour tambali bir investiture pour am def ci ay waxtan ak ay jëm tay ci bouti ciow lepp di rek solo mbokk affaire yi ñoo jubo lool ci seen bir ñoo ñu naxata rek pour jubo li fi ak ñom jubo ci suñu bir ñi fi dina xaw de da nga lañu Dakar waxtane ko man fa toge yalla mo ñu mel jubo lool bokk añ yu wa tapante day tay lema deug ci suba day melé day wéddi lool la ko gisoon Dakar wa nak duñu xadi dañ dem yu taraf ak ñu sunu njariñ moy an def ko tagay tay bok du fi liggé ci dara wa lu nga japp ni mo waral feewulo bi man dal minuma doxali lu affaire wat lool ko ko dox positionnement la ko yakkar diw du wajite diw geuruma geuruma fa yakkar liggé dal du liggé bi la fofu dal la wat affaire day parti bes yalla jox ko goor ni te doxal doxagul doxé du parti lool nak da ci indi ay gal ba xamni kuy jitt xamni ku ci top xamni ku ci dal bu dal day na wal bi nek boy wax affaire ñent ba ba juroom ci ci fa ngay téw lool nak li fi ak parti mom kenn structure ko da fay toy melni dina ci am mais ñom gisat ñom pass pass bu wër kenn ni bëgg lu ñoo bay seen ciow yi bul ci militant yi toppe rek yaakaar naa man naa yom fan yi waaw militant yi sax ñoom ñoo lay seen bopp amel na ni foofu la Ali Kalaj ci nekk parce que dégg nañu soxna Sidi soxna Ndeye Mbacke woote tey ñëpp ñëw takku waay di bo ñu xak waay takkati xibaar yi moom kàlla moom boobu kàndoom yooyu daf ko jëmale ci militant yi lim na sax ba ni gis ngeen ñu ñi ñëw toog sama wet àndaloo pour def unité mais mi ngi lancé waat appel ñi nga xam ni ñoo di askan wi nga xam ne ñoo nekk à la base si loolu li ñu dese bareetul waaye tay danaa la laaj configuration situation politique Thiès ban jàngat nga ci am bokk nga ci maire bi adjoint au maire nga ci juróomi at yi gis nga Idir Sesek gisuñu ko nee nañu dafa def procuration jox ko jatara coow li bari si bay bëgg a dee ñu ngi nii di laajaat ñoom nee nañu bëgg nañu nañ leen joxat mais day ñi nga xam ne ñoo nekk wàllaagee ñoom nee nañu daañu jël yëf yi seen loxo ban gis nga si am si li nga jotagum jàngat dana yomb du yomb
lo ci xalat monsieur le maire waaw dama ko jël yef man étudiant question bi ndax té mère ci dama ko xam depuis 1996 man ci mère tay man may conseil may doyen conseil municipal ñetti mandat yu tégalo def na ko ci mère nek na ñetti mandat yi nek na ci ñaar yoon adjoint au maire muy ko katay jaar nek na ci ñaar yoon président de la commission des finances ci mandat buñ bi nek na intérimaire du maire ay yoon kon na xam na maire ci bax donc xam xam bu wër pen liggéey bi soxé na dess na da wa ci xam na ci am fayna go xam ni do fu ñu bayeti lu ngeen di wax amon na fi sama xet ñu yaa jay yu yara won lengue yi il se deug ba kel délégation du fa pari ci ay loxom il se jilat mère bi ñep japp le ko ndax bu ñu amante digënté ak gouvernement bi ci chantier ciéssi yalla def gay joxat ko mère bi man nak dapp ci fot fotati ci nak dal bu ko doy wax ala kulli ali il se lañ fa dan na ci mu fal bu tukkal mom idi sa man lay jox leggey man nak idi sa lay fal man mo ko kenn mu yaay ñaan ci place maire bi nak wan nak ni ñu idi sa place bi nak idi sa lañ fam ñu togol fi nak di saytu soxlay nit ñi di wax nit ñi di safon ci ak nit ñi mo la gënal mais ap délégation de pouvoir kal ko jox lu yëk dou reul di dox digënté ak nit ñi le cordon ombilical parce que mom dañ ko dig mais ka daj bañu fal ko koku la buru ñu reul di dox digënté ak nit ñi affection bi deug ci kan fal lay do mais dugg ci kin deug comme nak ties fal lañ ko ñaar yoon mais lañ kat waccu ñu ko legui def ay ñu lamb kare ñu nak bu ay nañu lamb jox la kon monsieur le wa de lañu wal sul mom yalla sa gëñu barkel bu ay lañu wal sul mom borom keur bi du mer te suuf su gëy du nit waaw la ci mujji ñu ngi ci ciapandaw li nga xam mo di suñu émission so ayé la nga gëna bañ ci adina monsieur le maire dama gën ci bañ ci adina moy wor wor lan nga gëna bëgg ci adina lima gëna bëgg ci adina moy ak ndub ndub waaw ban fay mo la gëna marqué ci adina lu la naqari ban naqar nga am bo xamni bi dafa nekk sa xol doko gaaw faté bis bi wax ufé sama yayi ba rom wor tok bi ni pil du jot bon sa mo fa diba te bare do dama amat image bi bol bu mënuma ko ba tay bi daf ma affecté ban banex nga am sa adina mënu ko gaw faté banex bi ma gëna am ci adina ci do faté moy bis bi ñu ma waccé lé so ko ko bëgg ñu gëna faté lo bëgg nak fu mu nekk ni li nga bëgg dem moy ay waccé ci mo mo monsieur le maire dëgg ko seen wañ ma yoron le voilà kon yalla nga ay ci jamm amin yalla ci barkel ñi ngi gëreum bu baax monsieur le maire mo mudi jeng seen émission politique ci seen ni comme média ñu leen di gëreum baax leen dox dig dajé di gëreum baax suñu réalisateur Aziz Wan Bokki jërëngën jëf merci.